imaam loolu neex na de lu ci topp wamaa lépp loo xam ne nag mu ni wamaa lépp loo xam ne fasada yàqu na mi ne nikaahi sëy li aqdihi ngir pas-pas de dañ ne woon lépp loo xam ne dafa yàqu ci sëy ngir càng bii nag daf ne lépp loo xam ne yàqu na ci sëy ngir pas-pas ba wa fusixate firéef ko ba'dal binaa yi gannaaw ba ñu gannaaw xaraf mooy gannaaw boo xam ne def nañ rapport pare fa fii war na ci sëy boobu almusamma lañ ci tuddoon waaw bépp loo xam ca pas-pas ba la yàqoo waaw bii pas-pas la wax de moom a jaaxal pas-pas ba la yàqoo maanaam kii ma lay may nii kat dama la koy may waaye xaw ma bàyyam dina nangoom du nango ca pas-pas ba baaxul ndax amul wali kooko même bu ngeen séqee dañ koy tas même bu ngeen séqee xam nga ñee moom bu ngeen xasee ba séq dañuy bàyyi mu wéy ñu réparé can nga mais pas-pas kenn du ko réparé waaw wax nga dëgg waaw loolu damay wax jëm pas-pas moom tas rek tas defaraat dañ koy tas te bu ngeen xasee ba li ca doy waar bu ngeen xasee ba séq dañ koy tas te buñ ko tasee da nga joxe can gi da nga joxe can gi waaw can nga ngeen tuddoon force da nga koy joxe maanaam li nga ne woon ndaw si dinaa la ko jox da nga koy jox par force da nga koy jox te taxul nga am soxna te it wa tax on xorma waaw moom la ci rek de wa taxaw dana tab bii soo sëy boobu alxormatu kama taxaw ni muy tabbee bi ni kay sëy saxiixin xam buñ la mayee sëy soxna ñu may la ko ci sëy bu wér waaw boo jaxasoo ak moom bu dee doom la boo jaxasoo boo ko takkee rek yaayam araam na la ci saase bu dee yaay la boo jaxasoo ak moom doomam araam na la bu dee yaay nag fekk jaxasoo goog moom doom ji araamagul la wala defagoo muxaddamaatu duxul dimaa defagoo léegi nag sëy bii nga xam ci pas-pas ba la yàqoo moom boo ca defee duxul ba pare ñu tas sëy baat yow xormaga la taxoon la araamaloon ca sëy bu wér ba boo xasee ba séq ak kii képp ku bokk maanaam yaayam wala ku mu bokkal ndey ak baay day doo astafurlaa yaayam ñi nga xam ñoo lay araam yaayam dalay maam lépp lu taxoon sëy bu wér di la araam rek sëy bii dala ci araam comprendre masalan kii séq nga ak moom te fekk na ca pas-pas ba la yàqoo tey bu ko taggee sëy mënoo takk yaayam waaw wala yaay ji la ca pas-pas ba la yàqoo bu ñu ko dekkee mënoo takk doom ji ndax bu doon sëy bu sax it boo xasee ba takk yaay ji bu si xamu dootoo takk doom boo xasee ba takk doom ji dootoo takk yaay ji lii nag duñ ni kon pas-pas ba baaxul woon rek téewul di nga boo bàyyi yaay mën ngaa takk waaw doo ko takk de waaw dañuy tas sëy bu waaw te doo ko takk waaw kon loolu kon xorma da ci tàbbi xorma da ci tàbbi lu mu araam lu sëy bu wér ba araamaloon rek sëy bi dafay araam ci moo tax mu teg ci ni walakin li fi nekk nag laa taxillu du dagane bii ci moom almutalaqatu ndaw sañu fase woon salaasan ñetti yoon waaw lii du tax nag maanaam pas-pas bi baaxul rek tax kii ñetti yoon lañ ko fase woon ci pas-pas bu baaxul boobu nga séq ceeg moom tax ñu ni kii dina mën a delluwaat ci sëy ba def na baax da zawji waaw déedéet du ko def loolu ndaw si mënu cee sukkandiku ni man def naa baax da zawji déedéet parce que pour sëy bu wérut pas-pas bi baaxul pas-pas ba baaxul waaye lañ ko araamalalee ab yar la fële ñu ne ko araamoon ca bu wér ba araam na la ab yar la waaw kii tamit ay pexe la moo tax duñ ko bàyyi mu jàll duñ ñu ko yow kat ñetti yoon tasoon nga doonte kii tàkk na la ba siq yow xam nga da ngaa war a aman nga day dagan ca bër jële waaye boo fàttali ko dañ naan la baax da zawji buñ koy def da war a nekk bi nikaahin saxiix waaw loolu de bi nikaahin sëy bu wér ba pare mu am duxul gu wér waaw gu wér ñu waajaan ñu wér ñu ni góor la ñu saaru zakar da ci am saaru zakar xam nga ndaw si ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk am na ku ko takk maanaam tas naag waaja ñetti yoon daa bëgg a dellu te keneen takk na ko mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko damaa bëgg diw daal na ma bàyyi ndax moom lu mu yor comme sagar daal di xas waaji daal yonent daal koy daal ni ko da ngaa bëgg a dellu ci diw rek da ngaa bëgg a dellu ci diw rek waaw waaye nag xataa yasuuq asilatuki wa tasuuqi asilatuhu waaw ba mu ñam salem nga ñam lemam rek mu daal di jeex tàkk loolay tax nga mën a dellu loolu la ko yonent wax ba mu ñam salem nga ñam lemam rek mooy tax nga mën a dellu waaw ba mu ñam salem nga ñam lemam rek mooy tax nga mën a dellu kon daal ndaw si boo ko takkee ci sëy boo xam ne pas-pas ba baaxul du tax mu mën a régler kiñ fase ñetti yoon du tax mu mën a dellu waaw moo tax dañ naan kiñ fase ñetti yoon pour mu delluwaat ci sëy ba faaw pas-pas ba day nekk ci sëy bu wér boo xam ni déggoo wuñ ci kompaloo wuñ ci déggoo wuñ ko ñoom ñaar ba pare ñu jaxasoo du ko takk rek daan ni kii na daal di koy fase dañuy jaxasoo bu wér ñeer ñaar ñi séq nañ maa ngi ca teg ne wala yu xassin du sangewu bi ci sëy boobu it ak zawjay ni ñaari way dee ñooñoot comme pas-pas ba baaxul it duñ leen jàppee ñu sangewu lan mooy ko sangewu waaw ku sangewu mooy koo xam ni
dañ naan ki nga xam ne dafa amagul soxna wala amagul borom kër soo ko sangee woogul. kooku la yàlla wax ni addaaniyatu wa zaani fajlidu kullu waahidin minhumaa mi'ata jalda. ñooñu sangee woogul ñooñu la ñuy caw téeméeri yar mooy ki nga xam ne jigéen ji nga xam ne amagul borom kër. ak góor gi amagul borom kër. waaw léegi nag sëy bi nga xam pas-pas ba wérut comme pas-pas ba wérut. sëy boobu du la tax nga sang duñu appelé ko sangewu. donte def ngeen rapport du tax ñu jàppale ko sangewu. ndax pas-pas ba baaxut. lu tax ñu jàppale ko kon ginnaaw gi buñ jaaloowaatee dañ leen di caw rek waaye ñoom sange wooguñ ndax sëy ba wérut sëy baa wérut. waaw pas-pas bi wér pour sëy bi mën a taxaw. l'islam lu compliqué la. waaw lu yombale itam. maanaam l'islam day protéger doomu aadama. waaw nit dafa mel nit lu ko ñor la. nit daf koo ñor. jëmmi doomu aadama moo ñor l'islam. waaw jëmmi doomu aadama moo ñor l'islam dafa mel ni imam gaa yaa ngi ñuy signalé de. waaw kon naan ñu temps bi jeex na de. waaw kon foofu moom bu dee leer na. daa mel ne bu dee leer na wala boo amul yoo ci dugalaat rek. xanaa leer na de. waaw xanaa kay daa mel ne leer na rek. baax na de. wala ma jara ila xararin. baax na de. xarar neewoon nga oto bu paan ci la bokk. waaw kër guñ tay léegi yooyu yëpp ci xarar la bokk. ci la bokk yooyu sama barbale buñ ma ko fay da xamoon nañ la ko fayam déet. waaw yooyu yëpp ci la bokk. waaw sama fas wa réer rek. fas wa réer wax nga dëgg yooyu yëpp kenn du ko canee jigéen. ndax li ngay cane dañu bëgg mu doon luñ xam. luñ mën a jëlit luñ mën a téye tamit. luñ mën a jébbale. waaw luñ mën a jébbale. xudratu taslim bi daal da ci am day fekk nga mën koo joxe waaye te loo mënoo koo joxe. loolu tamit baaxut. mi ngi moog jaay fi mu toll mënoo jaay loo xam mënoo koo téye. loo mënta jébbale. boo ko jaayee njaay ma baaxut. xanaa mooy lañ daan wax ci daara ji jën wi ci biir ndox mi jaay. jaay naa la. waaw jën aw jën xam la koy jaay. jën boobu génnagul ndox mi nga di jaay. déedéet mooy albay xabla xabdi. waaw xabla. waaw jaay loo téyeegut. dañ koy tere. c'est macha allah. kon daal émission bi tey noonu lay toll de. bu subaa nag na ngeen ko xaar ndax suba moom wax dëgg yàlla. waaw ñu ñëw ci ñaaraam ñu dagana takkante ñu daganatul a takkante. ñu ñëw ci lu ëpp solo. lu ëpp solo waaw lu ëpp solo. ci wàllum jigéen ñan ñoo jar a jël. ñoo dagana jël. ak ñi daganatul a jël. incha allah loolu la ñuy dal suba bu soobee yàlla kon nag mbokki émission baa ngoog foofu la ñuy tàggatoo incha allah ba suba ak jàmm ñu jox leen rendez-vous rek ñu jox imam mu daal di tàggoo imam tàggool ñu daal di tëj émission. waaw sant ak gërëm ñi suivre ñëpp rek. waaw sant ak gërëm ñi suivre ñëpp. di jéggulu borom xam-xam yëpp tamit. ndeysaan waaw di leen jox dig daje suba incha allah Ahmadou nee na nañuy wax ci mosale yi te bàyyi masala yi. waaye masala yi nag. moo fi indi mosale yi. waaw moom day mosale rek. waaw te mosale yi. gaa yi mosale yi tax talatuñ masala yi. waaw gaa yi dañoo topp mosale yi ba talatuñ masala yi. loolu lay gis imam moo xam ne masala yi réer na ko ndax mosale yi. lu may bind ak lu may sangoog te yooyu nag lii nag xamal lee nag fii la yam te lii fële la jëm. gars yi de mos léegi rek. imaam ñaata la yoon koy bind ak. lii loolu fii la yam. lii fële la jëm. mosa léegi moo yem. waaw te xam-xam mooy alal ji gën a ëpp mooy alal ji gën a wóor ci alal. moom xam-xam mooy xam-xam waaw mooy alal ji gën a wóor ci alal. waaw ku ko am ñàkkoo dara. waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laysal yatiimu man qad maata waaliduhu waykat baa ko wax. innal yatiima yatiimal ilmi wal adabi. mooy jirim nekkul ku baayam faatu. waaye jirim mooy ki amul xam-xam amuti teggin. mu ni laysal jamaalu bi aswaabin tusayyunaha innal jamaala jamaalal ilmi wal adabi. taar nekkul ci yére yu ñuy sol. wala alal ji ñu yore. taar mooy xam-xam bu bëri ak ay teggin. ak i teggin. moom teggin lu am solo la. moo tax Sëñ Tuubaa ni kanzil kitaabu. wal hadiis wal adabu. laa jamoo fiddatin wala jamoo sax. imam firi ko kanzi la wax. kanzi sama trésor. li Xaadim laaj mosale yooyu Sëñ Tuubaa nee na ma soxla ko. mais xam nga ni kon xam-xam sax ci même ci mosale gi la bokk nag. mooy mosale bu wóor. kanzi la wax de. waaw kanzi sama trésor. al kitaabu mooy téere bu tedd ba alxuraan. wal hadiisu mooy hadiis ba. sallallahu kanzi. wal adabu ak i teggin. nee na lii mooy sama trésor ñett yi. laa jamoo fiddatin li ma mosale yi. dajale xaalis. wallaahi du wala jamu zahab. wala dajale alal or. loolu du trésor. loolu du dara. fa tabarakallah. mooy bi gën a wóor nag. mooy bi gën a wóor. moom boo ko yoree lépp lay ñëw. moom léppay ñëw. waaw léppay ñëw. waaw dañuy wax ni àdduna ñett fi nekk. jigéen. alal xam-xam. ñu ne nit day def erreur ci fan lay tàmbalee. jigéen. alal xam-xam moo fi nekk. in yabda bi xawdin. maata ala zullin mooy ku tàmbalee ci jigéen. da ngay ñàkk xam-xam ñàkk alal te da ngay alku. ku tëb rek takk soxna. waaw dugg ci jigéen maam jigéen takk soxna ak bëgg jigéen mooy sa yitte. boo commencé rek di nga ñàkk alal ñàkk xam-xam. boo commencé ci alal. waaye bi maalin naa la xaridatan boo commencé alal. naa la xaridatan. jonga mën naa ñëw. di nga am jigéen. waaye ci coono ak torotaange ci ngay dund. waaye yabda bi maalin nag. yaxsuluhuma maan. wa yafdulu bihima waxtasa waxtadul kana yi ñëw. boo amee xam-xam. di nga am alal am jigéen.
ndax xam-xam mooy alal ji gën a wóor waaw li waral gars yi mën nañoo kërti ba sonn yow nga xëy bis rek xam-xam teral la waaw bari na de waaw bari na de waaw xam-xam teral la benn borom xam-xam bu mag ab politicien bu mag la moom moo sax ni ma sëñ Cheikh jàng rek ndax jàng day fay lu mu yàgg-yàgg day fay mu ni ma jàng lu mu yàgg-yàgg day fay wallaay dëgg xam-xam waaw léegi dañoo yàkkamti waaw malheureusement léegi dañoo yàkkamti léegi moom lu mu yàgg day fay Xaadim nag ma nga ca wet ga moom mosale rek non moom foog ñu invité ko waaw ñu invité ko moom dafa am partie ci émission bi xam nga Xaadim dafa am partie ci émission bi parce que dafa am partie moo ko bëgg a jox ci émission bi am na fu muy toogee dafa am question yoo xam moo ko war a laajal moo ko war a laajal kii bi téléspectateurs yi Xaadim moo leen war a laajal ndax keroog dégg naa leen ca seen kii ba ñu naan ay waroon nañoo commencé wax ci consentement ak nangam consentement kay daa mën a weesu ñun la sëy bu amul wàll yi waa sant yàlla FC la waa sant yàlla FC waa sant yàlla FC ñoom ñuy débat ci léeg-léeg ci émission bi débat yu am solo waaw xam nga nag yooyu dafa am solo kon xaadimul xaadim nañ la utal 16 am na tamit sama soxna su baax suñuy wax Seyda Fatima waaw mooy bëgg naa ñëw ci émission bi waaw dina ñëw moom émission moom lax naa la ubbil nañ ko ñëpp ñu waajaale ko incha allah ku am koy critiquer sax man ubbil naa man damaa bëgg koy critiquer sax nga ñëw waaw ku d'accordul ci masala ñëwal ñu peeloo ko incha allah mais nag jeunes yi dama leen koy dool nañ jublu ci xam-xam jéem a jàng waaw waykat ba dañu woon al ahlu wal jahlu saakinaani fii baladin ndeysaan waaw fasbir lil awal aw fasbir anis saani mu ne ci dëkk bi nga dëkk say mbokk sa papa sa yaay say dëkkandoo say mag say xarit dañ fay nekk ci lañ nekk waaye ñoom ak réer gi ñoo fi dëkkandoo réer da ngay muñ bu njëkk bi mooy muñ mbokk yeeg xarit yi dem dañ réer wala nga nekk ci mbokk yeeg xarit yi te muñ réer gi ngay réer dégg nga al ahlu wal jahlu saakinaan fil fasbir fasbir saani dégg nga mu ne al ilmu nag ahlul fataa fi xaali xurbati boo muñee njaboot gi famille yeeg yëpp dem tumranke foofa yow sa mbokk mooy xam-xam moo lay wét li doo wét ndeysaan yow yaa ngi wax lu neex waaye waaw al ilmu ahlul fataa fi xaali xurbati waaye wal jahlu nag xurbatahu fil ahli wal watani boo nekkee ci seen biir nekk ci biir kër gi dëkk ci biir dëkk bi nekk ak waa dëkk bi nekk fi lépp ba pare tumranke ndax amoo xam-xam waaw dafa métti nag imam takk say bagage waaw ba ngay takk di dem Kaolack say bagage dafa métti ba ngay takk di dem Kaolack ndeysaan waaw wute naag bi nga delsee sama fajar googu wute na bi nga delsee sama fajar ga ma gàddoo sama waaw wute naag bi nga delsee te yàlla moo ko waxoon lawla nafara min kulli firqatin taifatin li yatafaqqahu fi din wala yanzuru xawman iza raja'u yàlla ne du mën a ñàkk mukk am ñoo xam ne dañuy bàyyi dëkk bi dem wuti xam-xam du mën a ñàkk ñoo xam ne dañuy bàyyi dëkk bi dem wuti xam-xam ngir buñ delsee mën a waar waa dëkk bi isa rajon ngir buñ delsee moo tax weexu taat taxul ndoo ngay dem taal daal yow mu ni wal baynu izzun lil fata wa ma kanatu yawmal ma'abi wa huzwatun lam tu'ad in uridu ila al islah mastata wa ma tawfiq illa billah Omar ngay saalit Omar wax nañu jeex na bu yàgg